بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. Assalamualaikum warahmatullah. Oke. Maa ngi tudd Ibrahima Kamara nekk daara Imam Alxaaji Daawda Kamara bu Sanjar. Ñu bëgg a tari benn aaya ci suuratul Baqara. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. kon mbokki Sénégal ak mbokki seen daara maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy Amadou Ly Diom ak sunu jigéen bu baax bi mu àndal tabaarakallahu di leen ziar bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw tam aussi ci Sandiara tey ñu bég ci lool ndax dafa nekk ñëw boo xam ne dafa rëy ci ñun lool ndax da ngeen di ñëw ci daara muy li nga xamante ne nii moom la yàlla gën a bëgg subhanahu wa taala nga xam ne bu fekkoon am na fu muy wàcc tey dañuy wax ne ci daara la wala ci jàkk kon bu ngeen ñëwee ci daara ji tey dañoo jàpp ne da ngeen di ñëw ci kër yàlla. daara ji nag mi ngi tudd daara Imam Alxaaji Daawda Kamara Sandiara mu nekk daara joo xam ne cosaan la yàgg na lool ay borom xam-xam yu bari jóge nañ fi ñi ay imam lañ ñi ay azatisa lañ ñii tabaarakallahu ay sëriñ daara lañ kon daara la joo xam ne am na cosaan bu dëgër ci Sénégal. jàpp naa ne région boo dem ci Sénégal rek da nga fa fekk taalibe imam Daawda Kamara boo xam ne fii la jóge ci daara ji koo xam ne moo ko jàngal wala ka ko jàngal imam Daawda ko jàngal kon daara la joo xam ne yàgg na ndax 68 lañ ko sancoon ba 2021 bi ñu toog nii di wax ak yéen borom daara ji nag yàlla dogal ba mu génnee àdduna ak léegi yàggul sëñ Amadou mi ngi toll ci bi ñu tabaskee bi ñu ne suba la tabaski ci la génn àdduna muy Alxaaji Daawda Kamara kon ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko. Alaaji Daawda dafa jóg pour jihaad ci diine li nga xam ne moom la suñ mag ñi baax ñi doon def lu mel ni maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu lu mel ni maam Cheikhul Xaaji Malik maam Alxaaji Abdullahi Ñas loolu góor yàlla yi doon def moom moo ko indi fii Sandiara bi muy laata ñëw fii itam jaar na ci dëkk yu bëri comme niñ ko waxee léegi nekkoon na Kaolack jàngale fa at yu yàgg jóge fa dem Malem Odar jàngale fa at yu yàgg jóge fa door a dem Dakar def fa tam at yu yàgg soor a ñëw ci 68 boobu sanc fii nga xam ne mooy Sandiara waaye bi muy sanc fii aussi fekk na dëkk bi lëndëm lool ci wàllu diine maanaam diine tumuranke na fi ci gàttal am na boroom xam-xam naam yu mu fekkoon waaye taxul woon diine ji demee noonu waaye bi mu ñëwee yàlla dogal na tam mag ñi mu fekk wóolu ko lool wóolu xam-xamam ñoom itam ñu mujj topp ci ginnaawam jiital ko mu nekk seen imam ratib nekk boroom xam-xam boo xam ne mooy jiite jumaa ji di jàngal mag ñi fi newoon mag ñi mujjoon ñëw ci ñoom mu leen di tëral ay téere ci wàllu fiqh ñii xalil la ñuy indi ñii risaala la ñuy indi ñii laxdari la ñuy indi ñii asmaa yu kenn ku ne ci niveau bi nga toll rek mu jàngal la ci fànn boobu nga xam ne moom nga soxla kon noonu la fi nekk woon bi mu ñëwee aussi sanc fi leeral dëkk bi jàkka yi tabaarakallahu mu yokk leen jumaa yi la même chose daara itam taalibe yi jàng alquran tabaarakallahu mu yokk leen ba dëkk bi léegi foo soxlaa ku la jiital wala ku la jàngal alquran rek dafay yomb léegi loolu bokk na ci liggéey bi nga xam ne Alxaaji Daawda bi mu ñëwee fii Sandiara liggéey na ko fi moom nag cosaanam Jolof la dëkk bi ñuy wax Kamara fa la juddoo Kamara mi ngi nekk 18 kilomètres ak daara Jolof foofu la juddoo fa la ñaari waajuram nekk ñu ko doon wax soxna Faati Biran Beng rahmatullah alayha moo nekk waajuram mu jigéen waajuram mu góor tudd Sëriñ Jaaja Penda Kamara moom moo ko jur ñaari waajur ñoo ko meññi bi ñu ko meññee tam dañ ko dugal ci daara ji di ko jàngaloo alquran mu jaar ci daara yu bëri damaa xam ne bu ma ko continuer xam naa histoire bi dina xaw a gudd lool te xaj na tabaarakallahu temps bi dafa xaw a xat mais foofu la jógee ñëw fii daal
bi mu jógee foofu aussi jaar na daara yu bëri. am na benn taarix boo xam ne def nañ ko mooy benn histoire boo xam ne def nañ ko maanaam jaar-jaar yi mu jaar yëpp ak sëriñ yi ko jàngal yëpp ak ba mu fa jógee bi mu ñëwee Sandiara sanc fi loolu yëpp am na benn taarix boo xam ne bind nañ ko pour loolu taarix boobu dèjà mi ngi fi waaye damay xalaat temps bi du ko maye waaye kon dinañ dafay faram-fàcce loolu yëpp ci gàttal la sëriñ Amadou loolu daal mooy kàddu. boo fekkee da ngaa xaw a sori tuuti xaw a isolé tuuti ci ngay gën a am stable xale itam ci nga leen di gën a mën a téye pour jàngal leen normal loolu moo tax ñu indi ko fii nga xam ne xaw na isolé tuuti ak dëkk bi pour njàng mi gën a amélioré ñu gën a mën a yokk taalibe yi gën a yokk la jàngalekat yi pour ñu mën a jàng bu baax ndax bu fekkee ci biir kër gi lañ nekk biir kër gi léeg-léeg dafay xaw a xat te it jigéen ñi dañuy bëri tabaarakallaahu ay yónnent yoo xam ne dañ koy def léeg-léeg tam tabaarakallaahu yooyu dafay mën a jur tardement ci njàng mi ñu gis ne buñ ko indee fii yaatal ko ci daara ji nekk fii ci espace bu xaw a sori bi xaw a yaatu danañ gën a mën a jàngal xale yi aussi dinañ mën a jël seen temps sëriñ bi leen di jàngal aussi dina mën a jël seen temps pour jox leen xam-xam bi ci diir bi nga xamante ne ni diir bu gàtt lay doon nga xam ne par rapport ak yenn tardement yi buy am diir bi ni muy guddee par rapport ak bu ñëwee fii noonu njàngum xale mi day mën a gaaw day gën a gaaw loolu mooy sababu ñu indi fii daara ji fii tam nekk benn institut boo xam ne institut islamique lañ ko bëgg a def te commencé nañ dox ci projet yi mi ngi nekk 2 hectares yoo xam ne président communauté rurale bi fi newoon moo ko maye woon daanaka côté ay 2001 la woon wala 2002 ba fi mu toll nii ñu ngi ci 2021 waaye daal ñu ngi chargé ay projets yoo xam ne daal bëgg nañ ko tax mu nekk institut bu mag boo xam ne Sénégal yëpp dañ fi ñëw di fi jàng si ci biir dëkk bi comme ni nga xamante ne ni moom la ñuy def Pire def ko Jaamal def ko essai aussi yeneen dëkk yi loolu daal mooy suñu yéene fii ci place bi amul ci gàttal. alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayid alarabi wal ajam muhammad ibnu abdillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp waaye di leen nuyu yéen tamit di leen ziara yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii pour xool programme daara ji ni muy doxee di leen sant bu baax ci seenu liggéey waaye tamit di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu yokk seen taxawaay waaye gën leen di dëgëral ci barke alquran ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziar tamit oustaz Camara mi ñu ngi koy ziar bu baax di ziar ñi mu bokkal liggéey bi yëpp waa daara ji yëpp macha allah di wax na rek waaw ñun ñooy oustaz bi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di jàppalante ak daara ji bu fekkee nga xam ne lu jëm ci wàllu programme daara ji ni muy doxee comme ni daara yëpp di doxee rek noonu lañ koy doxalee mooy nag xale yi dañoo am heure jàng ak heure noppalu ndax xel dafay sonn looloo tax ñu programmé ko noonu am ci heure yoo xam ne bu jotee lépp lu ñu mënoon a jàpp dañu koy bàyyi ñëw toog pour jàng si am ci heure boo xam ne bu jotee dañuy arrêté jàng mi toog dalal suñu xel dalal suñu yaram bokk na ci programme boobu nag mu koy commencé fajar gi ñu ngi jóg 5 heures bu jotee rek damay daal di yeete xale yi dem jàpp ñëw commencé jàng buñ commencé jàng nag heure boobu danañ am lu mu gàtt 2 heures de temps yu tegal 30 minutes ndax buñ jógee 5 heures 0 boobu noonu dañuy jàng ba 7h30 ci la ñuy wàcc su ko defee bu ñu wàccee heure boobu tamit xale yi dañ leen di bàyyi ñu noppaluwaat ndax ku ne xam na ne doomu aadama dafa war di nelaw yu doy ndax mooy tax sa xel mi li nga ci soxla nga mën ko cee def parce que ay nelaw su manqué xale bi ni mu war a jàngee ak ni mu war a mokkalee loolu mun na bañ a jàppandi su ko defee bu ñu wàccee 7h30 dañ leen di bàyyiwaat ñu tëddaat nelaw dalluwaat ba 9h 0 minute ñu yee leen ñu ndékki ndax tamit ndékki da ci da bokk ndax dañuy wax saako bu defut du taxaw kon ñu daal di ndékki xewlu ba pare dugg ci biir daara ji jàng seeni aliwa encore tamit programme suba bi 12h30 ci la yem 12h30 xale yi dañuy wàcc bu ñu wàccee tamit toog noppalu ku ci bëgg nelaw daal di dallu féexlu 15h 0 minute tamit dañuy duggaat 15h 0 minute dañuy dugg bu ñu duggee war a jàng tamit ba 17h30 waaye 17h 0 minute dañuy jóg dem jàpp julli bu ñu jullee am na ñaan yu ñuy def ñoom xale yi yoo xam ne jàngal nañ leen ko xam naa ne xëy na balaa ngeen di dem sax dana am tuuti doo xam ne ñoom danañ ko ci yëgati incha allah su ko defee 17h30 bu ñu wàccee tamit dañuy dalluwaat heure boobu moom lañ jagleel pour sangu mi
xale yi dem te parce que loolu yëpp dafa bokk ci programme doomu aadama da ngaa war a set ndax yonent bi moo ne an nazafatu min al iman set ci gëm yàlla la bokk te alquran mii nga xam ne moom la ñuy jàng li mu ñuy digal lépp moom mooy wàllu set parce que ab jullit li war a njëkk ci moom mooy balaa mi def dara mooy set ndax alquran ji laa yamassuhu illa al mutahharun moo tax ku set rek ku laab moo ko mën a laal loolu moo tax heure boobu dañuy daal di dem sangu ji ba set wecci daal di jàpp préparer timis bi buñ jullee timis ba noppi ci la ñuy dugg pour jàng guddi gi ba léegi tamit jàng guddi mi heure boobu lay commencé ba 21h 21h bu jot dañuy wàcc reer xale yëpp tëdd pour nelaw loolu mooy li nga xamante ni moom mooy programme daara ji ni muy doxee ci jour bi kon nga xam ne daara ji am na heure noppalu waaye am na heure jàng ci biir loolu tamit xale yi am na lu ñuy def ci ñoom moom mooy éducation islamique yar boo xam ne ci wàllu islam lañ koy teg waaye duñ ko teg ci leneen ndax islam ni muy yaree soo ko fi bàyyee dem ci leneen tamit doo am résultat bu baax looloo tax li ñu fekkoon suñu maam yi ak suñuy baay yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ñu ko ci loolu lañ teg xale yi di leen ci yar waaye tamit di leen ci jàngal loolu mooy li nga xamante ni daal moom moo doon programme bi. Baye As laa tudd sant Mbaye nekk si daara Oustaz Camara Sanjara sootu sabay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكثر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم من رجز أليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد صدق الله العظيم. waaw xam nga doomu aadama bu nekk am na ci loo xam ne mooy commencé ci ustaas yooyu nattu la ndax alquran boo ko nekkalee yenn saa yi foofu yàlla teg la nattu bépp ustaas boobu mos a gis mu yor daara di jàngale mu am nattu bu ko ci dal ci lan dafa dóor xale loolu bari na fi yoon jàppalu ko wala mu am lu mu def ba ay problème fekk ko ci nekkul ne ustaas boobu ak soxoram moo tax mu di ko def mais dafa am lu mu bëggoon ci xale bi ba yàlla teg ko nattu boobu noonu moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk tamit saa su nekk dañuy bàyyi xel loolu ba tax lu bari loo xam ne maanaam yàgg nañ koo gis te di ko dégg dañ koy moytu di fexe xale bi di ko yar ci lan ci ay wax waaye di ko fexe di ko ragalloo yenn yi nga xam ne maanaam mun na ko indil ay jafe-jafe amaa nag lépp loo xam ne day waral ay jafe-jafe moom ñun loolu dañ koy moytu waaye dañ koy daw tamit di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy musal ñëpp te képp ko musal nga mucc mu musal ni ci ay jafe-jafe ak ay problème
xale yi nii amuñ yéene ci ñoom lu dul lan lu dul yar leen teg leen ci yoon bi ba nga xam ne ëllëg bu ñu génnee fu ñu taxaw ñu xam ne ñii nitu alquran lañ ñii nitu yàlla lañ. loolu moo tax ñuy sonn ci ñoom suba ak ngoon. daara ji de comme daara yëpp rek dugg bi jafewut képp koo xamante ni daal am nga xale bu bëgg dugg ndax loo gis rek am na njiit am na rais boo bëggee dugg ci daara ji ndax fan yii rek am na koo xam ne sama mbokk la sax bu mu may woo pour bëgg fee dugg waaye boole naa ko oustaz mu waxtaan ceeg moom loolu nekkul loo xam ne lu jafe la képp ko fi bëgg a dugg da ngay ñëw waxtaan ak ñun ci ay conditions ñu tegal la charte daara ji soo ko mënee baax na soo ko mënee loolu dong na ndax daara joo maanaam lépp loo gis kër goo gis rek am na nu muy doxee am na ay charte ki nga xam ne moo war a ñëw nag dañ koy tegal charte yooyu bu ñu ko tegalee su ko mënee ñu dox ci su ko mënut ba léegi tamit loolu mooy li nga xamante ni daal moom mooy programme boobu pour wàllu dugg mi waaw. sant bu baax ci sa laaj boobu am na solo lool di wax ne de xam nga nit ñi yemuñu surtout ci waajur yooyu day tàmbalee daf ci am ñoo xam ne yàlla daf leen a jox ñu am ci ñoo xam ne yàlla joxul leen ñu am ci ñoo xam ne am nañu yàlla jagleel leen ñu mën a jël ci lañ am di dimbale am ci ñoo xam ne am nañu mais yàlla daf leen a xeñ ñu mën a joxe loolu dafa am ci nit ñi waaye dafa fekk ne alquran boo ko nekkalee man kaana lillaahi kaana llaahu lahu mooy taxaw ku nekkal yàlla rek yàlla daf lay nekkal loolu moo tax même parents yi xale yi yëpp suñ boole woon téye seen loxo joxewuñ xale yi lu ñu leen dundalee chaque jour yàlla dina ko joxe loolu lu leer la loo xam ne alquran kenn du ko nekkal di torox loolu amut loolu moo tax am na ci parents yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci daara ji ndax oustaz mu ma koy wax am na ci ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ndax daara ji bi ñu koy tabax ak lépp sax am na ci ñu bëri ñu may limal ñoo xam ne bu ñu xëyee ay seret lañ yor danañ takk seen seret ñëw jàppale ko ci liggéey bi am ci ñoo xam ne xëy na yoruñ ay seret mais danañ jël ci seen i wërsëg ci seen loxo def ci kon nga xam ne nee na ma parents yi ci boppam ñoom ñoo gën a bëgg sax daara ji taxaw kon loolu tamit sant yàlla la ndax boo yoree ay xale seeni waajur di la jàppale ci liggéey bi nga nekk pour bëgg liggéey bi gën a avancé loolu sant yàlla la di leen ñaanal ñoom waajur yi yàlla yokku leen xale yi tamit yàlla dimbali leen ci luñ nekk waaw loolu daal mooy li nga xamante ni moom. di wax ne alquran waxu yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala la te waxu yàlla nag munta yomb ndax bëri na xale bi jàng alquran ku ko fekk fa muy jàngee da nga koy yërëm lu tax nga di ko yërëm mooy mën nga ko fekk mu sol ay yére nga xool ci yére yi yërëm ko mën nga ko fekk mu toog toogaay bi jaaxal la waaye loolu yëpp dafa fekk ne wurus buñ koy defar ci safara lañ koy dugal defar ko ba mu normal mais buñ ko génnee ku ko takk ñu xam ne li nga takk rafet na kon xale bi coono bi muy daj loolu formation la ci moom man maa ngi jàngee daaray Kokki bi ma fay nekk wax naa ko xale yi toog naa lu mat ay at yoo xam ne ndékki xaw ma ko ay yëf yu bëri yoo xamante ni mais loolu yëpp tey dama koy sante yàlla ndax lu tax ma di ko sante yàlla mooy tax na fu ma dem ci àdduna bi dinaa fa mën a nekk mais loolu yëpp alquran moo ko liggéey kon di ñaax képp koo xam ne bëgg nga lu baax nga jàppale ñooñ alquran képp koo xamante nii gis nga taalibe buy jàng nga dimbale ko soo ko mën a dimbale parce que dimbale taalibe luñ koy dimbalee bari na mun nga jël ay téere jox leen ko mun nga jël ay yére jox leen ko mun nga jël ci sa poos sa wërsëg xaalis def ko ci kon taalibe xeebuñ dara bu dee ñii soxla nañ ay téere bu dee ñii soxla nañ ay yére bu dee ñii soxla nañ ay dàll soxla nañ ay yeneen yoo xamante ni yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne doomu aadama da koy soxla kon loolu daal mooy ci tënk loo xamante ni moom nañ ko ciy wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah. kon li ñu fi am na war na manqué 100 mais bëriwul ndax daf ci am ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi am na ci ñoo xam ne aussi dañuy jàng français di jàng alxuraan loolu yëpp dafa ne ci daara ji am na ci ñoo xam ne aussi mbas mi commencé dañu dellu woon seen i kër ba léegi aussi ñu del si waataguñ moo tax effectif bi fi mu toll nii daal xaw na manqué 100 mais 100 yi moom li ko manqué. fii nga ñu nekk nii mooy pàcc bi nga xamante ne nii fi la ñuy defalee xale yi ci yenn formation yi pour liggéey bi ndax njàng kese doyul nit ki boo jàngee aussi da nga war a am liggéey loo xam ne ci nga mën a sàmmee sa ngor sàmm ci sa diine aussi sàmm ci li nga xam ne mooy sa profession mooy sa métier muy daara ji
donc loolu moo tax ñu implanté fii kii bi ngeen gis pépinière bi ngeen gis ni di ko liggéey pour mën cee récolter dara pour di ko delloowaat ci daara ji en même temps am nañu fi benn tool ci ginnaaw boo xam ne war na mat 4 hectares aussi commencé nañ def ay recherche pour yenn financement yi pour mën a exploiter foofu aussi ci wàllu mbay mi agriculture bi ak élevage bi pour mën ko aussi delloo ci daara ji waaye fii daal pour l'instant kii la ba xam ne maanaam formation lay doon partie la boo xam ne dañu fay def pour former fi xale yi mais am na beneen partie bu ñuy def fële aussi pour mën ko gën a yaatal pour daara ji mën fay amee dara aussi di ko indi ci daara ji en même temps li ci ëpp solo du am di fa am daara ji am dara mais former gi ñu former xale yi ci liggéey ndax liggéey dafa bokk ci li nga xamante ne ni moom mooy tax réew développé ndax nit mënoo koo jàngal sans nga jàngal ko liggéey xam-xam kese doyul mais xam-xam dafa war a ànd ak métier loolu mooy tax àdduna développé loolu mooy tax Sénégal développé bu ko defee sëriñ daara yi duñ yem ci jàngale rek wàcc taalibe yi ñu delluwaat ci kër gi mais dañ leen di former ci liggéey aussi xamal leen ne da ngeen war a liggéey aussi duñ leen wàcc ci mbedd mi rek ñu dem di yalwaani di ñëw di ko jox sëriñ bi toog il faut mu former leen jàngal leen lan mooy liggéey bu ko defee ñu xam ne ñoom kan ndake yalwaan bi ñu yalwaan sax xaj na du yalwaan mais pour dindi rëy seen xol ak former leen mais mbay mi mooy seen métier dëgg-dëgg taalibe mbay mooy métier ak commerce kon donc loolu moo tax ñu implanté lii pour jéem cee defal xale yi formation pour wan leen seen wàllu liggéey aussi bu jaamu yàlla jotee ñu yóbbu leen ci jàkka ji ci kanam da nga ko gis fi nga xam ne fi la ñuy jullee waxtu yu juróom wan leen ne tam aussi bu julli jotee dañoo war a dem jaamu ji yàlla bu ñu fa paree dem liggéey dem jàngi kon adduna bi noonu lay doxee moo tax daara ji ci fonction boobu la commencé pour gën a améliorer affaire bi ak moderniser ko ba nga xamante ne dina dëppoo ak jamono incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق